ànd ak beurre Sofia. Sofia beurre bi ci vitamine yu bëri moom la Alphie di toggee donc c'est parti pour qu'est-ce qu'on mange. Qu'est-ce qu'on mange Pape Cheikh tey ça ne sera pas comme li nga ko wax ci suba c'est bon wala kaldu mais plutôt ay roulé de pommes de terre à la viande hachée donc tey moom la ñu andi fas yéene ko proposer ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan Pape pour gën a mën a diversifier sunu façon lekkin parce que kaldu bi ak c'est bon bi ci kanam la ay booru 14h donc laata loolu rek ñu defar roulé yi baax na ci ndekki baax na ci reer toujours ñu ci ànd ak les produits Sofia mu nekk beurre yi nga xam ne margarine yi nga xam ne dañ leen enrichir en produits laitiers ba pare c'est riche en vitamine A et E ba tax na dama ciy jël tuuti pour mën a togg li nga xamante ne mooy sama ay viande hachée donc tàngaay la ñu nekk soxlawul beurre bu bëri te xam nga ne margarine Sofia dañ ci yokk ay vitamines yoo xam ne A et E la ba tax na tuuti rek dina doy ñu sànni ko ci poêle bi daal di jël li nga xamante ne mooy viande hachée bi def nañ ci xorom def ci poobar sànni ci tuuti épice donc moom tamit dañ koy jël rek def ko directement ci poêle bi daal di koy sauté ci beneen saladier bi ma tegee ko ni maa ngi am li nga xamante ni mooy soble ak laaj donc dama jël benn soble dagg ko daal di jël tam benn laaj moom it daggat ko pour mën a defar pour mu mën a ñëw gunge li nga xamante ni mooy viande hachée bi donc dañuy njëkk rosi bàyyi ko mu coloré maanaam soo ko gisee ni couleur bi di changer donc bëgguñu nag am ay yàpp yoo xam ne dafay wow donc soxlawul ñuy bàyyi viande hachée bi ba mu croustillant maanaam ba ndox bi yëpp dem automatiquement dañuy jël sunu soble ak laaj bi def si ginnaaw bi ñu tasee yàpp bi yëpp donc def ci automatiquement daal di yëngal nag bàyyi ko mu ñor parce que xam nga soo ne viande hachée xam ne temps de cuisson bi muy laaj yàggul moo tax de tout le temps dañ koy préférer andi plutôt di andi yàpp yi nga xamante ne pour ñu ñor dafay jël temps donc dañ koy bàyyi nii ci poêle bi daal di jàll nag ci li nga xamante ni mooy deuxième étape bi pomme de terre yi ñëw xam nga fàttali fii fàtte xaju fi Pape comme ni nga koy waxee pomme de terre yi toujours dama leen di rappeler que ñi ngi jógee Amérique latine particulièrement Pérou bokk na ci féculents yi nga xamante ne ñoom la ñu gën a consommer ci li nga xamante ne mooy sunu lekk parce que boo nee pomme de terre xam ni bokk na ci li nga xamante ni moom la ñu gën a utiliser ci li nga xamante ni mooy cuisine donc mu nekk ay féculents yoo xamante ni pulpe bi dañ koy lekk boo ko râpé comme ni ma koy defee léegi féculent bi industrie dañ koy utiliser pour defar ay fécule de pomme de terre mu andil ñu ay bienfaits nag yoo xamante ni mooy protéine ak li nga xamante ni mooy vitamine ci sunu ay yaram moom tamit pomme de terre daf ñu koy andil donc ni ñu koy utiliser nag tey mooy dañ koy râpé donc dañuy am sunu râpe bi nga xamante ne moom la ñu am ci plan de travail bi daal di jël pomme de terre yi râpé ko maanaam xoos ko ba nga xamante ne daf ñuy génneel ay copeaux pour mu gën a gaaw a ñor donc loolu mooy idée wu rouler bi pour ñu mën ko rouler donc suñ ko râpé ba nga xamante ni am nañu masse bu mel nii maanaam copeaux yi dañ koy weñ maanaam da ngay génnee ndox bi nga xamante ni moo nekk ci pomme de terre bi parce que dafa nekk benn élément important boo xamante ni suñ koy togg ndox bi du bëri maanaam ci li nga xamante ni mooy recette bi donc étape bi suñ ci jógee nga weñ sa ay pomme de terre daal di koy transférer ci sa saladier def ci noix de muscade def ci benn soble sànni ci ñaari doomu laaj daal di ciy daggat persil ak épices yi nga xamante ni moom nga taamu ci sa kër daal di ko ciy def yëngal def ci ñetti nen donc soo ci defee ñetti nen nag daal di jël sa plat bi nga xamante ni mooy dem ci four bi daal di ci transverser mélange bi étaler ko ba nga xamante ni jox nañu masse bi daal di koy enfourner togg ko pendant 20 minutes ci sa four ci four bi daal di boo ko toggee nag pendant 20 minutes boo ko génnee résultat bi nii lay mel maanaam précuisson la boo xamante ni pomme de terre bi ñorul xomb donc après bu ñu tollee ci étape bi nag ñu daal di ñëw jël viande hachée bi nga xamante ni moom lañ leen wan léegi nii bi nekk nii ci poêle bi di ñor moom nag muy ñëw ànd ak fromage gruyère bi nga xamante ni wane nañ ko léegi ci plan de travail bi ñu daal di nag effectuer li nga xamante ni muy rouler bi ñu annoncé léegi ci biir recette bi donc mën nañu jël viande hachée bi yàq ko pour mu xaw a sedd tuuti donc c'est au choix mën nañu jël viande hachée comme mën nañu jël poulet mën nañu jël thon wala nga jël li nga xamante ni mooy jambon fromage pour mën a réaliser même recette bi nga xamante ni moom la ñu wane léegi waaw warul tooy moom laa wax léegi da ngay njëkk def viande hachée bi daal di koy bàyyi ba mu wesang ba ndox bi dem nga soog a ci def sa légume
donc su fekkee nag da nga ko def automatiquement def ci légume mooy andi noonu mu tooyee donc dañuy jël pomme de terre bi def ci biir viande hachée bi du moins daal di koy étaler suñ ko étaler nag jël fromage bi gruyère bi ñëw dem ci biir comme Mbaye Diouf dafay bëgg fromage gruyère donc nañ ko ci def ba mu saf donc suñu paree nag daal di koy rouler laxas ko donc laxas ko ba nga xamante ne suñ koy lekk après day nekk benn effet surprise donc wax naa la léegi pour nga mën a am loolu pomme de terre bi kenn du ko raxas parce que féculent bi ci nekk moo lay permettre mu mën a jàpp en deuxième lieu bi tamit li koy waral mooy nen bi nga xamante ne moom lañ ci def donc mooy nekk sunu élément de liant donc ñu ñëw nag lem donc papier cuisson bi itam ñu am ci biir daf lay dimbali pour opération bi mën a yomb donc nga rouler donc suñu rouler pareeguñu nag dañ koy dugalaat ci four bi donc suñ ko dugalee ci four bi bàyyiwaat ko mu ñor donc dañuy bës bu baax ba nga xamante ne lem bi yépp ñëw na donc gis nga sànq fi ma def partie bi ma def viande hachée bi dafa xaw a croustillant donc partie bi nekk ci biir xaw a tooy donc dañ koy dugalaat ci four bi ba ñu amaat cuisson parfaite bi nga xamante ne moom la recette bi di laaj laataa ñu koy génn nag dagg ko comme kuy lekk sa bûche de Noël ndog léegi noonu lay dem bu ñu koy déguster da ngay gis viande hachée bi ci biir ak li nga xamante ni mooy fromage bi xam naa ne nag sama recette bi mooy dàq bi sama yaay di defar ndax maa ngi koy yàkkal depuis Liberté 4 ndax nee na bu recette bi jàllee moom mooy ki koy njëkk a reprendre donc maman nii rek le roulé de pomme de terre à la viande hachée bi di demee toujours ñu ci ànd ak les beurre Sofia donc Pape dañuy enfourner bu ñu dellu si waatee ci kanam déguster ko en privé. aywa enfourner rek bëgg nañu mu gaaw pare. aywa yow moom xiif nga ànd nga xiif xam naa dog bu rëy tey nga ciy am. voilà 10h08.